parce que gis nga nit da ngay développer ci yàgg après da ngay ñaan yàlla nga avancer quoi. avancement bi mooy comme yàlla may nañ ñu xel donc parfois dañuy toog di xalaat ba ñuy woowee feneen di ñu laaj ay idée donc yow pourquoi pas mënoo defal sa bopp. d'accord loolu la rek mais ñu ngi ci yoo xamante ni ëllëg di nga ko gis yoo xamante ni Fatma moom moo ko moomal boppam. incha allah duñu fi toog ba jóg nag te tudd ñu sa diggante ak ki nga xam ne mooy Mbaye je sais pas. Mbaye soxna Boteur. soxna Boteur. ok. parce que dañu gis nga xewle mu ñëw fa ci guddi gi xaw ma anytime bi di def macha allah maanaam dugg ci biir xew bi ba ku ko xool dina xam ne yéen ñaar ñi am nga benn liaison bu fort. mu xëyaat la lan demee tamit nekkaat fa. Sénégalais yëpp di ci waxtaan ñu bëgg a xam exactement diggante Fatma Mboup ak soxna Boteur. waaw kooku aar kii boole aar moo ñu boole set. parce que dafa nekk aar ko bu Tëngéej. ma nekk bu Géejawaay. donc ñu daje ci festival man ak moom ak Ndey Gueye Ndey Jóob sama doom. Mbaye du ma wax soxna Boteur du ma wax Fatma yaay kese la may wax. ndeysaan. donte suñuy at yi bu ñuy magante bariwul. c'est vrai. mais yaay la may wax. te du xew boobu kese lu ma xewle. am na sama benn koor boo xamante ni dama ko def chaque année boo xam ne dama ko def yëgalu ma ko waxuma ko guddi gi wallahi azim mu woo ma yaay foo nekk ma ne ko maa ngi ni sama place mu ne ma am na ku lay woo léegi kooku woo ma ni ma foo nekk ma wax ko mu ñëw gaare oto lu ne Mbaye wàcce ko sama kër barke Seexul Xadim dëgg la c'est vrai. dañoo am benn lien boo xamante ni entre yaay la ak doom yaay ak doom te mu am kóllëre loolu nag ndax amaana gis nga nit dafay yàlla dafay jaarale benn affaire ci loxo nit tey bu dee dafa jaarale sama loxo sax ci Mbaye mu dugg biir Pikine parce que samay doom lañ yaay lañ ma doon wax donc fu ma dugg damay jël seen image ma dugal fa après bu ñooñu gisee bu leen neexee ñu woo leen loolu moo tax Mbaye souvent heure bu waxee rek danaan Ngoné Mbaye sama yaay moom moo ma dugal ci Pikine ba tax na man ma tool fii même su fekkente fu mu ma mënti fekk loolu mooy communication danaan lu ma mel yow la yëkkati xaalis mu bari jox ma gis nga loolu kon dafa am solo bu baax a baax macha allah gars yi dégg ngeen loolu kon nañuy sàmm kóllëre am na solo te itam gis nit nekk ci dara yaatal ko ndax suñu borom ñu mooy xam di boole te ñu war a ànd rek lay boole donc kon nañu rafetal ànd yi te xam ne àdduna amut solo xam nga balaa loolu nag dama ci am lu ma ci sërëxal dama am benn koor ma ñëw place am xaw ma kooru daaw la xaw ma ñu indil ko suukaru koor bu doy waar bu jógee bitim réew mu am nu mu ci def ak man mbaa koor gi dina ñëwaat rek. kooku sama jéeg bi la kooku sama jabar nee ko sama paar na ñëw man direct. jeex na sa paar dina ñëw direct. voilà loolu kontaan nañ ci loolu parce que ku def lu baax am lu baax. ba tey ñu jógee ci tamit ñu même bu dee dañuy génn sax ci wàllu aar bi mais tuuti la. parce que dañu gis ay mbir ci réew mi ni muy doxee te tey du ñu toog ak icône bu mel ni yow. te waxtaanuñu ci ak yow parce que nga ñaaxaat jeunes yi te man du ma si jóg parce que man damay porter drapeau jeunes yi parce que dañuy gis ay affaires yu doy waar barki Demba Ndiaye ñu ngi dégg benn jeune bu nga xam ne dañ ne dafa xaru Grand Yoff bu ñu duggee si commentaire yi question ko dafa sonn Sénégal da ngay dëkk ci kër ñu lay gënalante ak diw amoo liggéey genre truc yooyu noonu quoi loolu bokk na ci li gën a tax mu xaru selon man ci commentaire yi laa mën a compter. si comprendre nga donc tey lan ngay ñaax jeunes yi nga xam ne tey ñu ngi bëgg dara mais mënuñu ko am. ba tax tey ñuy dugg ci yu nga xamante ni jaru ko. selon man jaru ko quoi parce que lu jot yomb. tey doo toog fii te waxtaanuñoo ak yow ci actualité yu mel noonu ci lu nga xam ci yu mel noonu. waaw li ma leen di ñaax mooy ñu dal rek. c'est dur nag. c'est vrai. c'est très dur nga nekk ci kër war a def ñuy jàmbat te mënoo dafa metti wallahi boo amee jom daa metti dafa metti trop mais nag bu mu tax xaru bu mu tax ak maanaam dugg ci ëllëg loo xamante ni dañ lay seen naan la accam wala ñu lay yërëm def leen nànk-nànk borom karagu ñuul ñaaxoo dara xëcc bu daggul dikk yàlla baax na de yàlla dafa gis nga parfois day metti nag koo gis
mu romb laak oto rek boo ko laajoon démbam ay rangoñam dal dënnam mais nag dañ koy gérer rek waaw dañ ko gérer ñun ñëpp nañ ko gérer yàlla baax na mais bu mu la tax a def dara loo xamante ni lu ñaaw la waaw vraiment gars yi am na solo muy sunu moroom yëpp li message la boo xam ne nañ ci bàyyi xel parce que man su ma gisee jeune bu mel ni man wala mel ni samay moroom tey di dund lu tar ba pare wëlbatiku xaru mbaa ci yeneen ak yeneen fii ñëpp ay dund lu metti man mii dama koy dund keneen ak keneen da koy dund ndax di xëy ci kër rek sa yaay di jàmbat mënoo ko faj rek dafa metti mais dañuy boole ànd muñ te xam ne suñu borom moo ñu fi wàccee te àdduna bi wàcc ñu fi pour bànneex coono kese la ñu wàccee te xanaa xamoo am nañ ñoo xamante ni man bokk man bu ma yorul soo ma laajee damay mer wallaay dëgg la mer boobu mën na indi leneen donc mer bi mooy bëgg naa faj mënumaa faj laaj nañ ma fan laay jëlee donc loolu moo lay mer la loolu dafa metti de comme niñ ko waxee rek ñu ñëwaat ba tey suñu mbokku jeunes yi ñu ne leen rek ngeen bàyyi ci xel ci message yi parce que am na solo parce que ñun ñii di ay ndaw buñ déggee lii da cee war a jariñoo te bàyyi xel na suñu borom moom lépp waaw loolu nag point bu gàtt la woon rek ci biir émission bi xam nga mënu woon ñàkk ñu ñaaxante ci parce que ñun ñëpp benn lañ waaw daal di ñëwaat rek suñu gan yi nga xam ne rek gan gu mat gan la daal di koy bàyyi mu joxe mot de la fin am tàggatoo parce que di ko wax ne kontaan nañ lool ci émission bi wax dëgg fa ne yàlla am ci ni ñu teewalee ñu bàyyi ko mu joxe mot de la fin am Fatma ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ñi lay seetaan. maa ngi am mbégte ci yow. macha allah vraiment di la féliciter di la encourager aussi. yombul. mais nag gis naa ne yaa ngi ci moom macha allah. maa ngi lay encourager bu baax a baax. di sant yàlla di jaajëfal ñi nga xamante ne mooy mbokk internet yi ñu ngi doon seetaan. maa ngi leen di jaajëfal di remercier sa DG aussi ak taxawaay bu am solo bi nga xamante ni jot na ko def donc di ñaan kër gi yàlla def mu nekk kër gi ñi dégg ci ñi ñuy dégg yeneen kër yi incha allah donc am mbégte bu baax a baax ci teew fi nga xamante ni mooy fii ci plateau bi merci beaucoup xam naa ba beneen yoon incha allah. jërë ngeen jëf gars yi yéen a ko déggandoo ñu amaan mbégte ak contentement bu baax a baax di leen wax ne nii lay demee saa su ne rek ci seen émission bi nga xam ne mooy gan gi xeebuñu kenn nag parce que nañ fee indi gan gu ne xeebuñu menuisier bi xeebuñu tailleur bi xeebuñu jaaykatu gros bi xeebuñu jaaykatu gerte bi xeebuñu kenn bu soobee suñu borom dinañ fi indi gan gu ne waxtaan ak moom kenn ku ci nekk ci li ngay yëngu ñu mën koo jariñoo mën ko tas ci réew mi askan bi yëpp jariñoo ci di leen wax ne nag bu leen fàttali di abonné di partager xam nga Sen'Eau TV seen kër la seen télé la di leen jaajëfal bu wér a wér di leen jox dig daje ba beneen yoon wasalaam